بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بالعام yow weer maa ngi lay fetal maa ngi lay dalal nga xam ne woor na koor boobu ba mu jeex gisul lu ñu togg ci ci loolu wax na ko ku yow Serigne Mahmoud Fall kenn bi ñu koy jàngaloo xasida yaa xëy na koy ci njëriñ na ko jàngal ma xasida yaa xëy na koy fi mu jàng ko ba yeggal mu ne ko jàngal doomi day dee asadu sorat man ko jàngee ba noppi sëñ bi ne ko dama séntu weer yaa bu dëkk gi bu ma koy tari dama séntu weeru koor yaa bu mujj gi weeru koor gi diggante yaari yaay yi gisuma ko fi togg ci jën waxuma la ko mos te loolu bëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam rek moo ko yóbbee seen tubaab nifaali wa ibghaa'i wa fawsi bila ana bi kawni xadimal Mustafa te tabayin yitte jure yooyu mu am nag ci bëgg yonent bi loolu moo tax ay xuddaam amoon na yonent bi bu bari woon ay xuddaam ñu koy liggéeyal Anas ibn Malik ibn Shihab nee na fukki at la bi mu ñëw ci Rasulullah xaadimu Rasul lañ koy wax Anas ibn Malik Kaab ibn Zuhayr xaadimu Rasul lañ koy wax Muhammad Busayri xuddaam la te xuddaam yi nag waaye 1211 la fekk kon Kaab ak Xasaan ñoo fekkee ñoom la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Anas fukki at la am la liggéey yonent fukki at mooy ñaar fukki at bi Sëñ Tuubaa jógee ci njëlbéenam day ñaan borom wajal maqaam yi maqaam muqtada Anas fii xidmatin ba ka xasaanin Askiya yàlla dafa sama daraja mu tolloog daraja maqaam Anas ak xasaanin Musa waaye diir bu gàtt Sëñ Tuubaa waxal boppam ne lii xuttama sax saxa man lii dana surtout xadima Mustafa bis ba yàlla faral na ma woomatal na ma faral bépp ndàkk ak bépp tâche mujj naa mel fa Rasulullah yi di Anas ibn Malik waaye taxul ba man ngay mel naa ni taxul mu yam daa wéyal boppam wax ne barra anil xudus min kulli daras wa inda xayril xalqi jaawastu Anas nee na boo demee fa Rasulullah wax di jéggi Anas ci liggéey yonent bi alayhi salaam kon loolu li muy tegtale mooy fekkoon na fi ñuy liggéey yonent bi alayhi salaam waaye dafa jël yitteem kaweel ko guddeem bëccëgul subaam lépp di liggéey yonent bi alayhi salaam amul benn bëgg lu mooy waxtu wu nekk luy bëggloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk yitte seen tubaab loolu ci la yar nit ñi defalee lu am da ko delloo ci yonent bi alayhi salaam ak njabootam yëpp melokaan boobu nag pas-pas la boo xam ne waxtu wu nekk war nañ koy delloo si di ko jàng yàlla fay na ko ci nag ni mu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla fay na ko Serigne Touba ba ay doomam ay taalibeem ak nit ñi bëgg Serigne Touba bëgg koo xam ne amul sax ci bëgg boobu Touba bëgg boobu ñu ko bëgg it moom Serigne Touba amul benn responsabilité ci ko bëgg dafa wax ak boppam xawal na si yuhibbu ni man taqwa wala yufaariqu xiyaara maqama ki ma bëgg day làmboo lañ ko tànn la gën te la mu bëgg rek lay am waaye nag yàlla sama borom bi da nga muccal li ma bëgg ñëpp bu ëllëgee loolu yàlla fay na ko ba lislaam bi wéy mu doon sunni yi nekk suuf yi kenn mënut a importer lu bees di ko tàmbal ci biir réew lu fi mën a jàngale sa bopp lu fi mën a bind bi des na des mën a waxe si lislaam jaar ba gën Sëñ Tuubaa bàyyi njabootam bàyyi këram dem xeexi lislaam ci ak wér ak tumuraan bi ba lépp tax mu bàyyi fi njabootam 1927 bi Sëñ Tuubaa di ñibbi Tuubaa jenn jumaa la Sëñ Tuubaa bàyyi ci kaw suuf muy jaaree mu ne mooy saaxu sama wala najal ko laaw tey jii jëmmi Tuubaa am na téeméeri jumaa ak ñeent fukk ak juróom-ñaar yu julli démb ajjuma di jàll téeméeri jumaa ak ñeent fukk ak juróom-ñaar kon lu taxawal loolu xanaa njaboot bi ñoo taxawal loolu ak teen bi te moom jenn jumaa la fi bàyyi woon 1927 loolu mu fi bàyyi woon barke lislaam daf ko dëgmal wax ne barakatul islaam yi daf bi aqbal barke lislaam dëgmal na ku ma bañ fi mu dee fii faaw gàcce dara Dakar bu gii ñu nekk tey Massalikul Jinaan fi la nekk 1895 léegi bu lëndëm bu xat dañ tàmbali seen fois bi fi Dakar ñetti guddi yoo xam ne wala ñaari guddi yoo xam ne ay xottu bi télégramme ba koy jam lépp naan lu ma ci lay borom te su borom jaayante ko na ko lii lay jam boo nee uf baa ngi yëgal sa kanam baa nga wane ci xol metti dama lay alal ak ko am waaye nee na damaa ci sëriñ sama xol ñett la ci yàlla def muy muñ ak sant ak gërëm ku ko sam bu xam boobu yàlla fayee ko te juróomi soro ñu dolli fii ci Dakar bu Massalikul
kon yàlla xëy na Sëriñ Tuubaa dina ko diine jàngale ci melokaan moom bu dee ci defar aw nit jàngale doxinu yoon wi tamit doxinu lislaam tey jii bu ne ñi ngi naan bis boo jàppee ci jumaa yi tamit lu ñu naan kon loolu diine lislaam ba ca topp njaboot gi ko yàlla jox la tàmbalee Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Moustapha ñi nit ay doom ba ci Cheikh Mamadou Moustapha ñi taxaw kenn ku nekk boo xëyee suba ba ngoon di jot luy tax kàddu laa ilaaha illallaah yéegi Muhammadu Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam yéegi mooy si bu dee ci kër gi dafa raw nit defe naa ci lislaam histoire bi am na melokaan bu ne am na boo fekkee wu jamono si Ndour Moussa fekkee woo jamono yi Serigne Fadilou defe naa am nga fekkee jamono yi Cheikh Abdoulaye wala nga fekkee jamono yi Serigne Sène léegi laa koy wax Oustaz Mamadou Fall gis nga mag ñi dañoo nawante woon mag ñi dañoo nawante woon nawante gi nawante woon moo tax ñu bëgg a def mun nañoo ñeente ne lii bi mooy ñaan ndax boo dàq jublu le site laa ko wax ne boo dàq jublu ñu ko sànni loolu li koy misaal rek mooy ala jàpp si tabax yàlla yàlla doole leer bi muy martial si Abdoulaye si laa bàyyi ko ko martial di ko def dafa dem ba ci biir mu ne ko ab xayta ba'daka qaddahan aynan al-ulama yaa ayyuha an-naas kurran mufradan alayhi fa kam faqirin ka'ibin halla sa'atukum wa aba yashkurukum kabkan wa kabkan sayyidukum kullama kana muhallima min ba'di walidikum ya sax yasir ala jabbe si mu ne Cheikh Abdoulaye Mbacké nekk ca galam bàyyi nga ginnaaw sa ginnaaw aw tànk fa nga nekk kenn nit fa yow Cheikh Abdoulaye Mbacké daal ko bari waa na ko ñàkk jaaxle ñëw sa bët buy dellu day sant ak bari ak bari ndax lu ma posé ginnaaw waaye yaa ko wax yaay borom gis ko yaa ngi Cheikh Abdoulaye loolu si ma ko nag moo ko bind jëlee ko ci Cheikh Abdoulaye loolu li ñu jàngale mooy nawante Serigne Saliou ci moom ngay gis ci lislaam fukki junni ak ñaar ci loo koy wax saa yu bàyyi fukki junni ak ñaar luy yalwaan moo leen di wattu moo leen di dundal moo leen di yor borom di leen jàngal te ràññee lu wute kenn loolu taxawaay boobu Cheikh Abdoulaye Serigne Saliou Mbacké loolu la taxawoon ci lislaam loolu ci jàngale melokaan bi ñu mën a def te loolu tey jii ku xool gis melokaan boobu dund na juróom-ñeent fukki at ak ñaar nee na sama bis yëpp yàlla la ko julli nga xam ne dundam guddee bu ci dëkk ba waxtu yu mu defee ci àdduna waxtu yu mu defee Serigne Saliou ci àdduna kurus laa ci loxo nga xam ne la ko war ci diggante nag borom la ko war ci diggante nag jaar nañ lépp taxawaay la boo xam ne Serigne Saliou Mbacké noonu la ñu Touba muy moo xam ne kon da koy doon xiyaasu baaya yaay ki nga xam ne yaay xeet li bindee fi yow Serigne Saliou Mbacké yaay ki nga xam ne ku la xam jamono tey yow dana doon moo xam ne bu lakk ndax suñu borom dana ko sàmm suñu borom dana ko aar suñu borom dana ko musal loolu jàngale la woo xam ne nit ki da koy dégg bàyyi ko xel ci doxin boo xam ne doxin mu leer la jox leen ma ndaw yi ma def ci ñoom léegi su ma defoon ci xam ne daanaka loolu mën a yeewu koy ñu barkeeloo loolu kon li muy jàngale mooy yaru diine yaru lislaam melokaan na kon royte mag royte mag ñi kon nañu xam ci jaar ci góorgóorlu bu baax Serigne Sakir Askiya noo ngi lay sant bu baax ndax sama kilifa yi toog mu Serigne Sidi moom Cheikh Amadou Wakhtane ak Serigne Cheikh Abdou moom Cheikh Amadou Wakhtane waxtu mu ne soññi lu ñuy soññi dama wax léegi seen vidéo ko ci ndigal laa nekk ndax ginnaaw seen bi mënumaa ñàkk ñëw te ñëw na lu ma xew it dinaa mën a supporter ndax ndigalu suñu kilifa loolu moo waral jotaay bi lu ci mën a xew lu ñu sañ a def mooy àll ko daal àll teg it xam ne ki woote lu baax la doon lii si lu baax la doon xam ki woote lislaam la wooteel ñi wuy si lislaam lay wuy si kon jub yi ci lan lay teg muy yéen soxna Ndoye jërëjëf nit ñi
jikko ju rafet rek lañ leen di téye yàlla la nit ñi bëgg wala yàlla lañ ragal yàlla la ñuy jaam seen Tuubaa lañ bëgg kon ku jàpp seen jikko la ko may jikko nag jëfe gën mooy tabe ak laabi ak bëgg lu baax àdduna na képp ku ci ne bëgg na maa ngi noyyi di dox di dem te kenn du ma wax leneen mënta nekk waaye li ma ko sant yàlla mooy fu nit nekk rek am na foo bëgg a nekk te ñëw kon nag ñii nga àndal liggéey ñi ngeen ànd ci Sëñ Tuubaa nga leen woo ci diine islam nga leen woo moo tax lu man de maa ngi seede ci yàlla ne sëñ Askiya bi sëñ Mouhamadou Wakhtane wax na ko léegi nii ak njabootam ne ñoom soññ nañu ma ni sëñ bi boole te ma gis ci moom Sëñ Tuubaa leen man nag loolu ma gis sama kilifa joxe ma ci loolu lépp amutoon bu wootee en tant que conférencier man damaa ñu suuf en tant que conférencier